xam ngeen ne Serigne Mouhamadul Bachir at wu jot taalibe yi nga xam ne ñoo fi ne te am jot dañuy dajaloo fii def ziyaare korité bu mel nii masu fee am kon ziyaare korité 2026 Cheikh Idi Jara Cheikh Ousseynou Imam Karamoxo Cheikh Abdou Marigo xam ngeen ne ziyaare bu mel nii masu fee am Maam Kumba daaneel nga ñépp xam nga yaay borom ndaal yaay ki nandal gaay yi maral Sëriñ Bachir wolof la te wolof gunu mën a dégg la xam naa ne sa bindikat moom mën na bind muy Imam Mouhamadul Khalifa waaye yow woykat wi itam tubaarka lay kànkadi ibi saa fo cogo la yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér wax dëgg yàlla neex na te woy gi lépp boo ko toppee da ngay gis ni ay nar amu ci yaay borom ndaal yaay ki nàndal gaay yi maaral Sëriñ Bachir ediye fiñetigi edibe lamminike mi noxotumbe mununa ay ayula mi fo kilaw mi noxotumbe mununa de Maam Kumba ko kayu lammi jërëjëf yaay borom ndal yaay ki nandal gañi maral Sëriñ Bachir ci biir loolu yëpp ñëpp ñëw nañu waaye fekk ngeen fi itam rakk sëriñ bi di sëriñ Mohamed Kunta ñu naan ko sëriñ Mohamed Buuna foo gis sëriñ bi rek gis ko foofu moo fi jiitu takkusaan fekk na ko fi mu toog ci tànt bi di xaar kon sëriñ bi Kunta ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem waa Kaffrine ginnaaw raay ñam fa bàyyi ndax moom teewal na fi ñépp waaye di nuyu tam Cheikh Abdou Marigo moom it cofeelam ci sëriñ bi foor na lool bëgg na ko lool xaal na fi léegi sax ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar waaye di nuyu tam imam Karamoxo Jaabi imam rakk la imam taalibe la imam dëkkandoo la imam mbokk la lépp boole na ko ziyaare korité xaw ma ku koy tardé waaye du moom même buy dox dina ko jaral mu ñëw la mu saf nag ko ko macce ka xam waaye ñu bari màcc nañu te xam nañ màcc nañ sax imam jërëjëf bismillah waaye di nuyu tam Cheikh Idrissa Jara moom mooy bay faalu sëriñ bi wax dëgg yàlla lu yàgg rek dëgg la sa taxawaay yi rafet na ci sëriñ bi ba wal na ci sa njaboot yépp ku ci tëggul rek yaa ngi woy wala yaa ngi firi ndax tey sa taxawaay tax na ku mel ni Maam Kumba feeñ 6 kilo sawara woy sëriñ Bachir loolu sa taxawaay la waaye di nuyu tam Cheikh Ousseynou Doumbouya xam naa na moon ngeen ko léeg-léeg mu raar lool gaay di wax rek mene he ne ya no da ko ñomuso la nga ko ñomuso dudo sank ma nga nen Cheikh Idi ala ko dik na ko ñomuso soro sinay baga Cheikh Ousseynou tay anti ye morgeti ye tuguni waaye Cheikh Ousseynou bég nañu taalibe la ku baax la indaale na kaddu Cheikh Yiri Baag waa dëkk ba yépp ñoom Baba Marigo waaye El Hadj Jibi Gueye yow yaay sëriñ bi mooy yow sa cofeel ci moom yëg na ko moom it cofeelam ci yow yëg na ko xam nga ko kon ñoo ngi ñaan yàlla yow it sa taxawaay defe naa ne taalibe babbeeku 15 heures ci bëccëg solo dal ñëw ne sëriñ bi aslamtu nafsi jibi bés boobu ba tey sa mbir ca bëgg sëriñ bi daa gën a yokk waaye wàññeekuwul
te booba ak tey yow it gis nga ci yokkute ndax yokkute doy na rek foo dem ñu naw loola foo dem dafa am gàcce waaye di nuyu tam Kulubali Kulubali la kala ñana be cowom ala murke kanu di tamele mboka Abdoulaye Kulubali a bola man la foya kam na bisimila Sénégal na ye murke ye ay murke katande ñap dosi amabla ama flan kafu yamene na ye fen soro aya ngani yani murke ma ay yorobe blake Dakar ke bo Dakar ke na murke kanu di yoke Kulubali ambi fo ko sobe wax dëgg yàlla nit ñi dorombe fo iye morke boña te ni ye morke boña doro iya ke ala talibe obedie e rek la talibe ñem koy sisa sabula ziaré do ede be enveloppe menela yara talibe be mo soro folonde seydi ba fe mais seydi mo soro fo kon Kulubali ambi fo ko sobe kon jogo kaw fanan nana bunama jarana no fe maw ulu be nana fa tabarakallahu sey sa yu blakena waaye luge kaw daayira sopp nabi jërë ngeen jëf Cheikh bu Kulubali yaag ñi nga àndal almaami Dramé imam Mohamadul Khalifa Mati ak seen ñi ngeen àndal ñëpp jàmbaar ngeen bu ngeen jógee ci conférence yàggul li ngeen ci daj ñëpp xam nañ ko waaye ba tey yéen a ngi taxaw kon yàlla na yàlla kartanal leen sëriñ bi yëg na ko gis na ko waaye di nuyu tam papa Abdourahman Khalifa Kunta muy doom ci sunu bàjjen Noara moom it moo ngi fi ñu ngi koy nuyu bu baax Issa Marigo di doomu borom dëkk naaj bu tàng la dem uti pour lu ñu mën a def lumière indi ko tardewul Issa moom it taxawaayam rafet na ci dëkk bi ñu ngi lay nuyu bu baax waa Sanca Ali tamit kenn desut Sidi Kulubali moom it ñëw na ak ñi mu àndal moom bëggam ci sëriñ bi aduna yëpp moo ngi koy seede abe mërke fe ko jugu tubaarkàlla Sidi ambi fo ke Sanca kaw bee fo di nuyu tamit waa dëkk bi yëpp waa kër gi ñëpp ñoo ngi fi kon ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di ñaan yàlla na ñu fekkee waat ziyaare korité ak jàmm kon ñun ñëpp nañu wax rek Serigne Bachir yàlla na fi yàgg lool te ma ànd ak wér ziyaare korité ñu fekkaat ko fi ak jàmm kon Cheikh Idi da ngay ñëw taxaw wax fii ci kàddu taalibe yi ak cheikh yi yëpp at wu ne yaa ñu koy defal Sambou Jara jërëjëf di doom ci Cheikh Idi moom it fu ma nekk rek dana ma awu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Albuchayfi TV muy jàmbaar moom it fa tabarakallahu kon Cheikh Idi bismillah gannaaw biñ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi naan alhamdulillahi rabbil alamin teewee nañ ko daaw di ko sant yàlla bu baax ren yàlla dimbali nañu ñu teew weeru koor gi oor ko yàlla may ñu ci kattan ñu oor ko ba weeru koor gi jeex ñu dugg ci julli bi ak jàmm julli ak jàmm yàlla defal ñu ci mucc ak mucc li defal ñu ci tawféex ñu jàppoon nag saa yu ñu julli ëllëg sa dañuy ñëw di siyaare ci sëriñ bi ndax siyaare ci sëriñ bi yokkute la moo waral ñu jàpp at bu nekk buñ jullee ba pare rek ñu ñëw siyaare ci sëriñ bi mu dénk ñu ay kaddu ñaanal ñu yàlla Abdourahman mel na ni dëkk yu fi daje lim nga leen waaye Cheikh Issa Cheikh Bounama bi mu bàyyee mu ñëw jox na ko loxam mu indaale ko waa Sikilo it comme ni nga ko waxee Cheikh Ousseynou jóge na ñengeen ñëw ànd ak ñun Sikilo ñëw pour siyaare ci sëriñ bi
yokku na ci loxam ci wàllu waa Sikilo ci ñu bokk siyaare ko sëriñ bi daayira bi nag ñi nga xamte ne ni ay jigéen lañu ñu leen jiite muy soxna Makumba taxawam rafet na lool ci wàllu joxe ak wàllu doxilin Jibi Géey moom kenn du ko wax xam nañ fu mu féetoo sëriñ bi Imam Karamoxo moom daanaka moom léppam sëriñ bi la lañ dajale ñeent bi yi pour ñu jox ko sëriñ bi mu defal ñu ci ñaan waa jogo itam wax dëgg yàlla indi nañ benn béy pour yokku ko ci ñun ñu boole siyaare ko sëriñ bi boo gisee ñu koy wax noonu nit ñi buñ dajalee jox la dafa am li ngay tudd rek moo gën a wóor loolu moo tax sëriñ bi ñëw nañ siyaare si la nga ñaanal ñu yàlla waaye siyaare si bi nag mooy seex yi yëpp ak taalibe yëpp dañoo dénk kàddu jox ma ne ma wax ko taalibe yi ak seex yi ak imaam yi ak borom dëkk yi ak kilifa diine yi lépp lu nga xam ne wër na Kaffrine sëriñ bi kontaan nañ ci yow sant nañ la gërëm nañ la sa taxawaay rafet na lool ci njaboot ji njaboot bi seetanaloo njaboot bi guddi seetanaloo njaboot bi bëccëg lépp loo xam te ne ni war na ci njaboot bi sëriñ bi yaa ngi koy def wax dëgg yàlla nag nit ku nekk bay wax sa diggante ak yàlla ñun amuñu sa fay yàlla mi am sa fay yàlla na la yàlla fay te bu soobee yàlla dina la fay ñun de lottu nañ lool ci wax yenn waaye sa njaboot ci biir kër gi nañ xam ne ñun de lenn rek la ñuy bañ jàmbute ñun duñ jàmbu nit mukk jàmbute baaxut sa doom bu gën a tuuti ci kër gi fii sëriñ bi xamal ne bu ñu yónnee sax ñun taalibe danañ ko dox ba nu mu ware sa benn njaboot duñ ko xeeb te ku bugg a xeebloo sa njaboot ñun dañ lay baax parce que xam nañ ne li nga ñuy njëriñ sunu waajur yi biñ làqoo ba léegi boo gisee nit ñi di ñu jox cër ci àdduna bi imaam wax na ma ko tey sëriñ bi yàlla ak yow ndaxante nag dafa baaxut nit ki bu la nekkalee ci naaj nga nekkal ko ci kër nag waaye nit ki nekkal la ci naaj boo tollee fale doo wax ci moom lu baax yàlla day wëlbatiku jël xay bi dëpp ko sa kaw doo am jàmm mukk sa waajur di sëriñ si di ko yankunta dafa musa dem Sikilo ci tuddu doom sama kër moom bu ma ko waxoon tuddu doom fajar lay dem bi kilifa yi daje bi mu waxtaane ba pare mu ne ma Cheikh Idi dafa am lu mu lay dénk ma ne ko mu ne ma waaw mu ne nga jël lislaam def ko sa ndey jël liggéey def ko sa baay jël doylu def ko sa nijaay ngay ñëw di siyaare si nag mu ne noonu la sëriñ taalibe di doxal diggantama ak sëriñ boo nangee liggéey di jaamu yàlla doylu da nga dem kon yow sa waajur fu mu yëgati tànkam sëñ bi mooyoo ci dara dangaa ñëw teg ko ci mu ne det dara manqué wut wax dëgg yàlla nag keroog rek Sikilo déj bi fa am bi nga demee dangaa sigil ñun ñëpp wax dëgg yàlla nag am na ñoo xam te ne ni tey boo gisee ñu ñuy moytu ñun duñ ñu korompole yow yàlla ak yow billah yàlla rek moo tax may wax man mi nga xam ne motuma dara léeg-léeg damay dem place kilifa diine jóg jox ma ne ma toogal damay rus sax mais damay xam ne man liggéeyuma loolu ci diine mais sa taxawaay la de képp koo xam te ne ni nag ntandarma ak guru bokkul boole mucc bu saf suukar war nga koo xam nit
dana am lu nga am ci sa biir loxo mais yow doo ko xam ñi nekk ci gannaaw ñoo koy xam nañ góorgóorlu bokk ndey bokk baay jàpp sëriñ bi bu ne guddi nañ ne guddi la bu ne bëccëg nañ ne bëccëg la sëriñ bi day bàyyi ne benn na nga fonk sa ndey fonk sa baay doog a ñëw siyaare ma sëriñ bu koy wax tey bariwul de sëriñ yi tey ñu bari dañ lay tàggaloo ak sa waajur nga nekk seen mbaam di leen rootal bu yet dàmmee ñu jël beneen yat di dóor kon sëriñ bi kontaan nañ sëriñ Mohamed Kaffrine nii la niñ la doon gisee fii saa yu lii am nañ la fi gis lii moo gën a rafet ci mbokk ñu ngi koy sàkku ci yow bu baax a baax a baax yow ak sëriñ bi seen diggante lu wër Kaffrine ñëpp a ko xam bu ñu gisee sëriñ bi gisuñu la rek suñu xol day jagi-jagi mais tey gis nga bi ma ñëwee bi ma la gisee dama amaat beneen jëmm bi la yàlla rek a tax may wax yéen seen bàyyi ñoo bokk benn ngeen yàlla bokkal na leen ba pare kenn du ko mën a yàqu yàlla nañ yàlla defal jàmm ci darajo yonent yàlla Muhammad bu wax bi amee ñagas na ngeen baal ma xol gee fees tëggkat tabala yi ni ngeen bosee tabala bi tey noonu la tabala bi neex na ndiib mbalaaxu leen ko defu leen ko dara dafa neex maa kumba sama xol tooy na ci sa jàng yi keroog te laylatul xadri jànge ngoo ko 6 kilo bi boor sete dama oo sa mag moomin Lamin di ko wax ma ne ko sa jàng bii maa kumba tant Njaasaan sax mun nga ko fa jàng kenn du la sim Jibi Gueye nii la yal na yàlla fay Abdourahmane yow nag sa mbuum mi bugg naa ko mu ngi ci suma biir xol mbuum mu mel ni moom na ko ñëpp am di ko sol asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kàddu yi rafet na macha allah yal na yàlla mottali yal na yàlla barkeel yal na yàlla yokk taxawaay wi kon dañuy jox imam Karamoxo Cheikh Idi bi ngay waxtaan sànq ci la imam Abdul Karim dugg si sànq ñu ngi ko doon layal ngant ndax sànq la fa amoon gan ci bëccëg ànd ak moom génn imam Khalifa ne dañoo dem conférence. kon siyaare naa leen bu baax a baax sant naa bu baax a baax sëñ bi moom dañ koy sant di ko gërëm alhamdulilah bu tax ma wax lii ndax daaw dañoo ñaanoon yàlla nañ ko fi fekk te mu ànd ak wér ànd ak tal yàlla dimbali nañu fekkaat nañ ko fi mu ànd ak wér ànd ak dal ànd ak tal kon ñun ñi yàlla dimbale ñu fekkee ko ba yàlla dimbale ñu mën a ñëw ba jàkkaarloog sëñ bi siyaare ko kon loolu dañuy gën a ndokkeel yàlla encore di ko sant bu baax a baax kon Serigne Bassirou daanaka sama xol dafa bég lool am na yenn wax yi sax tey du ma ko man Idi jaar na si lépp man lu ma wax ñun suñ wéeruwaay yëpp ginnaaw yàlla yow la ginnaaw yàlla yaay suñuy kilifa yaay suñu lu nekk ca fuñ nekk duñ bàyyi di wax loolu duñ ragal di wax loolu duñ nëbbatu di wax loolu duñ suufeel suñu kàddu di wax loolu ndax nit ki bu fekkee ne doon na sa wéeruwaay ba pare mu doon sa ndëgërlaay yow da ngay gën a góorgóorlu gën a wéeru si moom ndax fu ngay jëm yàlla dimbale la nga mu beef boo fa yeggul sax nga mën a am jeexu yow ciy dox jeexu yi rafet kon ñun lépp lu ñuy dox rek oubien lu ñuy doxal sa ñaan ak sa mbaax moo tax yàlla ñuy dimbale ñu mën a xam fu ñuy teg suñu tànk waaye ndax sant nañ bu baax a baax ginnaaw fuñ taxaw wax fuñ nekk jëf kenn du ne cim xanaa kii du Serigne Bassirou lay jógee wax dëgg yàlla kooku it sant nañ ci bu baax a baax kon seex yi lu ma leen wax démb ak barke démb nañ takkaayu ngir lan bañ ngistal ci kanamu sëñ bi fu mu nekk ñu wane suñu ngëm lool fësal suñu ngëm lool waaye sëñ bi fu mu nekkul rek ñu ne yàlla kooku taalibe di ko doxee taalibe di ko jëfee taalibe da ngay dëggu guddi da ngay dëggu bëccëg naaj na noor na taw na déggul nga am sa ngor nga am sa dignité xam lu nga yore loo xam ne ni caaxaan la wurus nga yore kon
ngir yi boo gisee nit ñi di ko xëccoo ba léegi dañoo amagul buntu si ñun dañ cee teg suñ tànk mooy ko bu baax a baax xam lu ñu yore dañ ko wuccil kenn danañ ci séddee ñenn ñi nag waaye bu ñu la ci sédd tamit dañuy am frontière boo xam ne dañ lay ne fii nga war a yem ndax danaa gis ay images yi passé yëpp sëñ bi mu ngi dox ci ay jotaay yoo xam ne waaye saa yu fa demee da ngay bëgg da nga xam ne kii kilifa teew la fi gis naa ay images yu bëri Abdourahmane di ko joxe maa ngi sëñ bi si ay jotaay yooyu wax dëgg yàlla sama xol de ci kontaan xam ne kii buñ ko yorutoon xamoo lu ñuy mel ou bien xamoo lu ñuy doon kon Serigne Bachir sant nañ la gërëm nañ la guddi bëccëg ñun amuñu lenn loo xam ne ni dañ la ko wéccoo amul lenn sikki sakka yoo xam ne nekk suñ xol ngir lu ñuy doxal cofeel suñu diggante ak yow lépp lu ñuy doxal sa diggante ak ñun lu dëggul la si ñun luy sax la si ñun waxuma keneen waaye man de nampatal naa ci yow loo xam ne nii amul kenn ku ko mun a dindi sama diggante ak yow am naa cofeel boo xam ne ci yow amul kenn du njaboot du lenn loo tax mu cofeel boobu mën a denc sama diggante ak yow kon jàpp naa la tey jàpp naa la suba kooku yàllaa ko def yàllaa tombel sama waajur ak sa waajur ñu doon ñoom ñoo def jamono yàlla tombel ma am sens ànd ak yow ci jamono kon nag sama sens la du sens moom man sama sens la man mii ko fekk fii ànd ak moom ci jamono sama kilifa jël ma ne ma àndal ak kii lépp loo xam ne mu nga ci nekk ci lu mu nekkul ne bu ci ne kon man maa war a sant bu baax a baax ñu ngi gën a sakku ñaan ci yow nga dolli ñu ñaan njaboot gi wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na ci ñun lool fu ñu gisee nuñ lay xoolee noonu la ñuy xoolee nuñ la jàppee noonu la ñuy jàppee kon loolu yow yaa ko def ci ñoom Abdou Karim sant nañ la bu baax a baax conférence bi déglu naa lépp sant naa ci bëgg naa ci bu baax a baax ndax lii bu nekkee si kër gi rek nekk si ahlu punti yu ahlu xaadiriya wax dëgg la ngay waxtaan lu mel ni si région bi wax dëgg la ñun suñ siggite lay doon suñ kontaan lay doon kon sant nañ la gërëm nañ la ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla mën na ko yàlla defal ko mboolem jullit Mohamed maa ngi lay sant di la gërëm sa taxawaay rafet na lool kontaan nañ ci yow lool wax dëgg yàlla ñu ngi lay xoolee botu sëriñ bi nu ñuy xoolee sëriñ bi cofeel bu nekk suma diggante ak sëriñ bi loolu moo nekk suma diggante ak yow kon nag sant nañ bu baax a baax ñu ngi ñaax taalibe yëpp nañ gën a góorgóorlu am suñu dignité luy dox ci réew mi bu ñu alal jaral bu ñu lennet jaral bu ñu daraja jaral ñu dugg ci loo xam ne naka sudul noonu la nañ fonk suñu kilifa bii bañ koo sonal ci ay gendarmerie bañ koo sonal ci yenn tur yoo xam ne ñu ngi koy dégg ci réew mi te mu doon loo xam ne ni maareetaal la yàlla ñu yàlla musal loolu kon taalibe yi maa ngi leen di dénk sama bopp nañ am suñu ngor am suñu dignité xam ne wax dëgg yàlla kilifa bu ñu yore dañ ko war a siggil dañ ko war a sutural dañ ko war a teral kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu ngi tuub di baalu kontaan nañ bu baax a baax fekk nañ ren yàlla nañ fekk déwén ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare ñëpp di ndokkel ñëpp ci weeru màgg bi nga xamante ni moom lañ génn di ñaan yàlla mboolem jaamu giñ ci def rek yàlla nangul ñu ko nekk njumte mu jéggal ñu ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam di baalu xaq ñëpp di baal ñëpp xaqit ñaan yàlla ñu teewee ko déwén ci anam bi gën a rafet ci wér ci tal ci naataange waaye ànd ak sutura ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu nañ ñëpp ziar ñëpp comme jataay bi xaw naa guddi dañuy tënk rek bañ a guddal jox kilifa yi bu ko defee ñu mottali
lañuy wax rek mooy sukkandiku ci ña jiitu lañu dégg seeni kàddu ñu koy wax lu mel ni ñaari mbir wala ñaari nit la soxal mooy ku ñuy tuddee sëriñ ak ku ñuy tuddee taalibe ndaxte ña wax yépp ci cadre googu la ñu waxee léegi su fekkee suñu jotaay bi lépp loolu la wund nan la ñuy def ak ñi nga xamante ni nag ñoom dañuy bañ loolu di ko tere ne nit warta topp nit wala waroo ñëw jokk ci nit ndax ña koy tere dafa am dañoo am xam-xam buñ ko sukkandiku ña koy def tamit ndax ñoom am na fu ñu sukkandiku wala déet ndax la may wax toujours rek mbir ak nu mu mën daka mel yow toujours li ngay def xel nga teg ko ci xam-xam rek su ko defee ñay wax seeni wax mën na laa bañ a yitteel lu bari waaye def loo xamante ne amul benn cëslaay boo xamante ne am na ci diine boroom xam-xam ne loolu lañ tuddee bidaa kon nit ak kum mën a doon yàlla masta wax wàcc dina def leen nii wala def leen lële kon lépp lu muy def rek ci nit la ko jaar ni ñun joxe leetaram kooku ñëw jàngale ko kooku nag bu jàngalee ña mokkal la mu jàngale buñ leen gisatul ñoom lañu war a xoole bët boobu kon yonent yi ñoo fi nekkoon yàlla di wax ak ñoom di wàcc téere ci ñoom ñu koy jàngale ci jaam yi yonent nag amatul te yonent dootul am njàngale bi fi daan jàngale it buñ ko bàyyee diine bi naxasaay kon ña téye xam-xam boobu di ko jàngale pour ñu jëriñoo ci ñoom foog rek ñu nangu ànd ak ñoom ñu jiituñ topp seen kaw su ko defee ñu jàngal ñu mën a jëriñu ku ne nag loolu warta mën a ne kon man xaw ma yow fan ngay teg sa tànk ba mën a am diine joo xamante ni bu wër lay doon te loo xamante ni ña ko taxawee buy xam-xam ñoo la sut buy ragal yàlla ñoo la gën a ragal yàlla buy jub ñoo la gën a jub buy dëggu it ñoo la gën a dëggu su fekkee ñoom la ñu jàngale ci jamono ba ko fi yow nga ñoo barki démb ni ñoo lañ daan def yëpp ay caaxaan la yow xawma lan lañ la war a jàppe yow mi wax loolu kon jamono jaxasoo na nit ñaa ngi wax façon wax ju ne jëmee ko ci ñi nga xamante ni tey ku ci am ngërmandel yàlla ñoom ñoo tax muy mag ñu baax ñi fi nekkoon kon ñoom ku ñëw seen ginnaaw ne da ngay tilimal lañ fi liggéey wala lañ fi bàyyi nga bu koo gàkkal yow yaa tilim yaa gàkk rek moo tax nañ fexe ñun ñu bàyyi xel bu baax ñooñu seeni njàngale ak seeni yar ñu topp ci yoon boobu bañ a bokk ak ñi nga xamante ni dañuy nekk di leen di xas di leen di saaga lu ne ñu leen koy yekk nit nag bu toroxee façon bu ne dina ko def façon bu ne dina ko wax loolu moo xew ci jamono tey jii xam nga ku tel ni Sëñ Tuubaa ku mën a taxaw saaga ko wala ku toll ni Alaaji Maalik nga mën koo saaga wala ku toll ni Baay Ñas nga war ko nga mën a taxaw saaga ko wala ku toll ni Cheikh Mouhamad Kunta nga mën koo saaga yow buñ la compté ci doomu aadama ña la compté ñoo juum waaye bokk ci doomu aadama ndaxte ñooñu yow mi leen di saaga kenn xamul sa baay kenn xamul sa maam kon ndax yow mën ngaa ñëw barki démb raw ñooñu ci xam-xam raw leen ci ragal yàlla raw leen ci dëggu te yow kenn xamul loo fi defagu ko loolu lañ ci bàyyi xel alxuraan dafa ñoo wax ne wali kulli xawmin haad maanaam doomu aadama yoo gis wala xeet yoo gis foog am ku leen jiite di leen di gindi teg leen ci yoon su loolu amul du sotti kon kay gindee noonu day fekk na gindeeku na ba pare ku gindeekul na mënta gindi su la yàlla dimbalee boole la koo xamante ni am na xam-xam gindeeku na nga mën a ànd ak moom mu gindi la santal yàlla ka sànku rek
mooy ki nga xamante ne amul koo gindi kon tey jaxasoo bi am lépp ak wax yi bon yeeg image yi bon yi ngay gis yëpp mooy ñi nga xamante ni dañoo ñëw taxawal seen yoonu bopp kenn giddiw leen kenn omatu leen teg leen ci yoonu njub moo tax ñu mel ni ñu mel kon ñun ñi yàlla dimbale si suñu maam ya maamaat ya dañoo amoon ña leen ommatoon di leen di gidde teg leen ci yoon ñu bàyyi fi loolu bàyyi ñëw jël ko doom yi di ko donn nañ fexe ba bu ñu wàcc yoon boobu suñ ko defee rek cànkute ñëwal ñu kon loolu yaxu alxuraan la nit manta dem lu mooy dafay ànd ak koo xamante ni kookoo ko jiitu ci yoon bi gën ko koo xam mu lay tegal fi sa tànk yëkkatil fii moytul fële ba nga mën a egg fi ngay jëm su dul loolu nga dugg ci mbooy mi wax naa le yàlla yonent yi la doon waxal yonent yi bu ñu fi jógee yonent bi ki mujj la mu ñu jàngal mooy yonent yi jeex na kon ña leen wuutu mooy borom xam-xam yi al ulamaa'u warasatul anbiyaa waaye nag ma ne du ñëpp ñi am xam-xam te njub te ragal yàlla ñooñu ñooy ñi doon yonent yi waaye su fekkee da nga am xam-xam amoo benn ragal yàlla ab njub nekkul ci yow yaa gën a dégg Firawna gën a bon Namruus kooku kenn du la jàppee koo xamante ni ñu doon yonent yi nga loolu na bëri na xam-xam law koy tax mu am taar wax naa ko fi barki démb yar moo koy lal kon nit bu jàngee te amul yar ki jàngul te am yar moo la gën ndax damay wax su fekkee dañoo teg ñaari mbir yooyu muy xam-xam ak yar ñu ne nit ki benn la ci war a mën a jël bàyyil xam-xam nga jël yar su ko defee da nga jëriñu mais doo boo jëlee xam-xam te amoo yar xam-xam boobu dafay mujj nekk soldat goo xamante ni foo toll day ànd ak yow di la mbugal kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ni jàng ragal yàlla ne ci ñoom yàlla boole nañu ak ñoom nañ sant yàlla xam ne yàlla bugg nañu bokk ci ñi nga xam dañuy texe ña jàng nag te toppuñu ñi nga xamante ni yàlla baaxee na leen def ci ñoom ragal yàlla nga xamante ni amuñu ak benn yar ñooñu nañ xam ne yàlla daf leen naa teg fii def ci ñoom xam-xam war leen koo mbugalee ëllëg ata xam-xam la mu soxla soo ko deful comme li alxuraan wax masalu lazina xumilu tawraata summa lam yaxmiluhaa ka masalil himeeri maanaam jàng te la ngay jàng jëfewoo ko yaa ngi mbaam bi ñu sëf ay téere yéen a yem képp wala mbaam ba tane la ndaxte yàlla jox na la xel ba man laa sol xam-xam boobu nga wëlbatiku ñëw yore jikko joo xamante ne dañ lay misaalee ak mbaam kon mbaam la tane kon loolu yal nañ ci yàlla musal xam-xam nag bëri na fi mu toll nii tasaaroo na borom xam-xam bëri na waaye ña seen xam-xam nit ñi soxla te muy jëriñee bëriwul ndax yar gi dafa manqué ragal yàlla gi dafa manqué kon yow mi yàlla dimbale nga ànd ak koo xamante ni boole na ñaar yooyu sante ko yàlla di ko gërëm ndax su du toon loolu ña sànku man nga ànd ak ñoom kon loolu maa ngi leen koy bàyyiloo xel di ko bàyyiloo xel suma bopp ndaxte loolu moo ñuy jëriñ ñun ñëpp yàlla su ko neexoon du yónni benn yonent kon bu ko defee mbir mi dana doon gën a doy waar ndaxte am na ci ñoom ba mu yónnee ci ñoom yonent la ñu sàkk woon mooy na yónni ci ñoom ay malaaka waaye yow ngay nit ñu yónni ku mel ni yow muy nit comme yow ci yow kooku yaakaar naa mu wax ak yow nga dégg moo gën a yomb ñu indi la keneen koo xamante ni bokkoo ak moom kon yàlla dafa xam suñu niveau fu mu toll mu yebbal ñu ci ñoo xamante ni ñun ak ñoom mën nañoo war a composé looloo tax mu yónni ci ñu yonenti kon nañ fexe ñu góorgóorlu jàpp li nga xamante ni moom la ñu suñu diine sant ànd lañ koo xamante ni na xam ba pare na nekk ragal yàlla teg tànkam fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam su ko defee ñu mën ñoo omat yóbbee ñu ci fi nga xam ne moom la borom bi gërëm loolu mooy nekk suñu njëriñ fii mooy nekk suñu gërëm njëriñ fële waaye su dul loolu man ngaa dund fi dund gi yàgg dem alaaxira lépp nekk kasaara damay wax ne ñaari mbir a ngi nii suñ ko bàyyi woon xel amaana jalti gi yëpp mën naa ñàkk ndaxte alxuraan yàlla dafa waxoon yonent bi
inna sanulqi alayka xawlan saqilan muy bagage boo xamante ni bu diis la yàlla sëf la ko nga war koo gàddu ba keroog di dem alaxira nga dem alaxira mu ne wa yastaruna waraahum yawman saqilan muy beneen bis boo xamante ne boobu tam bis bu diis la boo xamante mu ngi lay xaar yow na comme yel nañ dafay bagage bu diis nga war koo dem wàcc ci bis bu diis kon war ngaa mën a xam fooy teg sa tànk ñaari yore dama ne buñ ko bàyyi xel rek am na yu bëri yoo xamante ni danañ ko moytu liñ ci dugg bañ a guddal kàddu yooyu lañ bëggoon a wax rek teg ko ci kaw ñoom imam la ñuy wax ginnaaw bu ñu sante ñëpp gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu moom dana wax ci kàddu ñëpp rek yu jëm ci mbokk gi fa tabarakallahu bu ci waxee day dugalaale kunte gi yëpp alhamdulillahi rabbil alamin nee na ñun ñëpp dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin ñu sant yàlla nee ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullah di leen wax yéen ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di baalu ñëpp ak moo ngi baalu ñëpp àq di ñaan it ñëpp baal ñu ak di ñaanit ñëpp baal ko àq di ñaan it koor gi ñu génn di ñaanit koor gi ñu génn liñ ci yàlla dig li ñu ci yàlla dig yàlla nañ ko yàlla defal yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañ ko yàlla jot yàlla nañu ko yàlla jottalil ci barke yonent bi sallallahu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yërmande muy yërmande ak njéggal ak jéggal ak njot ci safara ak njot ci safara yàlla nañ ko yàlla defal yàlla nañu ko yàlla defal defal ko mboolem jullit defal ko mboolem jullit ci barke Seydina Muhammad ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu sëñ bi bu baax moo ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax di nuyu kilifa yi fi teew yëpp di nuyu mboolem kilifa yi fi teew cheikh yi fi teew cheikh yi fi teew di nuyu waa kër gi di nuyu waa kër gi di leen di siyaare di leen siyaare di nuyu borom dëkk di nuyu borom dëkk di nuyu imam di nuyu imam di leen di siyaare bu di baax leen ziyaare bu baax a baax di ñaanal yàlla it di ñaan yàlla itam teewe nañ ko ren ñu teewee nañ ziyaare korite gi ren yàlla nañ ko teewe déwén yàlla nañ ko teewee déwén te dafa mel ni te dafa mel ni itam bu daaw bi moom bu daaw bi moom yàlla nangu na ko yàlla nangu na ko ndax ñaanoon nañ lii daaw ndax lii ñaanoon nañ ko daaw yàlla nañ ko fekkee déwén ñaanoon nañ ñu fekkee déwén kon fekkee nañ ko ren kon fekkee nañ ko ren kon bu daaw yàlla nangu kon bu daaw bi yàlla nangu na ko kon yàlla na nangu bu ren kon yàlla na yàlla nangu bu ren bi barke yonent bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi siyaare ñëpp ñoo ngi ziyaare ñëpp di siyaare taalibe yi di ziyaare taalibe yi di leen di dalal di leen dalal ñëw nañ seen kër ñëw ngeen seen kër ñëw nañ ci seeni sëriñ ñëw ngeen seen sëriñ tàllal seen loxo tàllal ngeen na ngeen tàllal seen loxo di yaakaar ñaan di yaakaar mu ñaanal leen yal na ñaan gi nangu kon ñaan gi itam yal na ko yàlla nangu ñu ngi wax sëriñ bi rek ñoo ngi wax sëriñ bi di beesal it suñu di yéene di beesalit ci ñu yéene yéene pas-pas suñu yéene pas-pas gis nañ taalibe yi gis nañu taalibe yi gis nañ seen taxawaay gis nañ seen taxawaay gis nañ seen pas-pas gis nañ seen pas-pas kon mu ñaanal leen yàlla kon na leen taalibe yi na sëñ bi ñaanal taalibe yi lépp soxla buñ fi indi lépp soxla bu taalibe yi indi yàlla na ko yàlla faj yal na ko yàlla faj lépp jàngoro buñ fi bépp jàngoro buñ fi indi yàlla na ko yàlla yal saafara na ko yàlla saafara teewe nañ ko ren teewee nañ ko ren yàlla nañ ko teewe yal nañ ko teewee déwén barke Seydina ci barke Seydina Muhammad sëriñ bi tam ñu ngi koy ñaanal yàlla sëriñ bi tamit ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla ko suñu yàggal suñu kanam yàlla yàggal la sunu kanam yàlla may ko wér yàlla may la wér dëgëral ci cër yi yàlla gën a dëgëral cër yi dëgëral taxawaay bi yàlla gën a dëgëral taxawaay gi barke Seydina ci barke Seydina Muhammad ñu ngi koy ñaanal bu baax ñoo ngi lay ñaanal bu baax sëriñ bi am na sama doomu bàjjen maam bu am na doom bàjjenam boo xam ne ñu naan ko maam bu Cheikh ma gis rek fu mu ko gis dafa ne sëñ Bass mooy sa sëriñ dana da koy wax ne ko sëriñ Bass mooy sa sëriñ ma ne ko waaw moom mi mu ne ko waaw mooy sama sëriñ mooy sama sëriñ de bàyyam de moo ma jàngal alxuraan nee na Cheikh Sidi Khouya de moo ko jàngal alquran li ma xam ci alxuraan ku li néew mu xam ci alquran ak néew jàng ma ko fenn jàng ko fenn mosuma toog ci kenn it masta toogit ci kenn mu wax ma dara ci mu alxuraan wax ko dara ci alquran budul papa bu dul Baye Sidi Khouya Kunta maa ngi ci sant yàlla bu te loolee itam moo ngi ci sant yàlla bu baax xam naa li ma xam ci alxuraan bariwul xam na lu mu xam ci alquran bariwul waaye jotaay bu ma dem waaye jotaay bu mu dem mën naa fa jàng alxuraan mën na faa jàng alquran de waaye lii di masala nag waaye lii di masala nag ba démb ba démb masala bu ma jaaxal masala bu ko mas a jaaxal sëñ Bass mi laay woo sëñ Bass mii lay woo laaj ko masala bi mu wax ma ci mu leeral ko ko démb rek mu ne démb rek am na woo naa ko woo na ko laaj ko benn masala laaj ko benn masala mu leeral mu leeral ko ko kon kooku sa sëriñ kon xam nga ne kooku sa sëriñ la kon moo tax ma ne ko suma sëriñ kon looloo tax mu ne ko sama sëriñ la yeneen mbokk yi nag yeneen mbokk yi nag képp ku ma mag rek képp ku ko mag rek suma kilifa nga kilifaam nga yaay suma kilifa yaay sama kilifa waaye ci wàllu sëriñ waaye ci wàllu sëriñ nag toujours dama moom mooy day toujours day wax ne sëñ Bass mooy sëriñam dañ koy maam bu dama koy wax ñu koy mu ne maam bu da ko koy café rek waaye nag mu loolu waaye nag fekk na loolu nag loolu moo am loolu moo am de
waaw yàlla boole nañu. yàlla boole na leen. ñoo bokk jàng. ñoo bokk jàng. góor gi moo ñu bokk yar. góor gi moo leen bokk yar. ba yàlla def ñun ñëpp ñu nekk ay mag. ba yàlla defante ñoom ñëpp ñu nekk ay mag. waaye tey jii maa nga fële. waaye tey jii moom moo ngi Kaffrine. waaye lépp lu ma jaaxal. waaye lépp lu ko jaaxal rek. ci wàllu diine. ci wàllu diineem. moom laay woo. sëñ bi lay woo. mu leeralal ko ko. kon yal na ko fi yàlla yàggal. njaboot gi itam. yal na yàlla barkeel leen. imaam Abdul Karim. yal na yàlla barkeel xam-xam bi. yal na yàlla may la fan wu gudd. yàlla may la wér. mu ne kontaan nañ ci yow bu baax. kontaan naw ci yow ci imaam Abdul Karim bu baax. foo waxtaanee rek. ñëpp dañ siggeeku. kon ñoo ngi lay sant bu baax. di la gërëm. di gërëm taalibe yi. daayira yi yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. liñ fi dégg. liñ fi dégg. kontaan nañ bu baax ci kàddu yi. soxna maam Kumba. ñu ngi lay ñaanal yàlla. gune nga. yal na yàlla def la mag. yal na yàlla barkeel. yal na yàlla barkeel la. xam-xam bi yal na ko yàlla yokk. te mu jëriñoo ko. te mu muuroo ko. ci barke Seydina Muhammad. comme guddi na. dañuy yemale kàddu yi fii rek. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Kunta. Moya mo di bayo mo ko jangal